ne fee takk soxna et cetera di voter Mbour. ma de sa identité fii ci ma xool. mais ñooñu noonu ma lay wax noonu ñooñu noonu programme bii ma yor nii forcément da leen di intéressé ndax bi ñu déggee Mbour di fi ñëw quiétude ak dëkk bu set te neex a dëkk am sécurité loolu leen déggoon ba tax ñu fi kër parce que dañ naan toog seen kër yi dégg naan Mbour de sawaay 3 heures du matin sax mën nga génnee 200 000 si mbedd mi di ko compter kenn du ko laal Mbour de sawaay boo fa demee boo amee 200 sax da ngay reer parce que boo jëndee potu cere fukki dërëm day mel ni 200 nga jënd nga dem géej jënd fa ñaari yebooy xam nga boo ko baxalee rek reer yaag sa njaboot mais loolu moo taxoon ñëw Mbour bu ñu gisee candidat bu mën a indiwaat loolu loo xam du populisme réaliste et réalisable mais dañ lay voter incha allah daan ci ñëwaat dañ ko topp aussi pour xam fan la war na di mujjee ki bëtam mais la situation politique à Mbour ñu nemmeeku nii comme ni nga koy waxee kenn ku ci nekk yaa ngay def say moyens ak say pexe pour war a mën a pare pour convaincre askan bi boo doon jàngat situation politique Mbour ni ñu koy dundee est-ce que am na ci loo xamante ni yow gis nga ni en tant que acteur politique xëy na yow des na xam bin tey gis nga ne ko bu doon yow tey ñu changé war ko. bon ren moom wax dëgg yàlla li xew moom man amul lu dara lu ma ci wax sérieusement ndax bii passé candidat yi ëppoon na 2 fukk te coow amul bii nii fukk rek lañ au passage di gërëm préfet monsieur Mané ndax wax dëgg yàlla bañ fa delluwaatee wane na grandeur ndax mooy li ma waxoon ci rajo bi rek bu fekkee ne bii passé dañoo amoon fukk ak ñett coow jibul 2 fukk pardon bii ñoom fukk rek coow war a jib daf may jaaxal mais wax dëgg yàlla deuxième vague bi il a accompagné les listes waaw def na la ko war donc bu fekkee situation politique ci candidat yi ni ñu présenté woo bu fekkee laaj bi foofu la sérieusement aw ma dara loo xam ne gis naa ko. déjà en tant que aussi kuy observer di analyser. boo gisee aussi tam ne que au niveau de la coalition de la majorité de la grande majorité APR ak ñoomu àndal bu ñu demee ba benn moment choix bi di jóge ci président de la république est-ce que xawul nekk échec à la limite ci li nga xamante ni moom moo nekk ci organisation ñu nekk APR au niveau de Mbour. échec le mot est fort. du ma wax échec. waaye daal jàpp naa ni moom. doomu réew mooy defar réew doomu gox mooy defar gox kon doomu Mbour moo war a tànn meeram kenn war ko tànnal bu fekkee ne nag ñun waa Mbour mënuñoo toog suñu biir waxtaan dem Saly wala ñu nekk fenn ci Mbour tëju ndax fii identité remarquable bi def politique matuñu 2 fukk ak juróom tout parti confondu nag ñi fi gën a taxaw ñuy wax ne ñii ay leader politique lañ matuñu 2 fukk ak juróom bu dee ñëpp waa Mbour leen te Mbour rek leen tax a jóg waroon nañ avant loolu di am ñu dem tëju ñun suñu biir génn critères yi taf ko def écran génn tur yi waruñu faa génn ànd ak ay mag ku mel ne ay Amadou Lamine Faye El Hadji Karim Sarr ay Mbaye Diouf Dia pour ne citer que cela ñu tëju ak ñoom jël ay quelques imams wala yéen envoyé imam Diamba envoyé Kër Pa Cheikh Sarr et cetera waaw ñoom El Hadji Doudou Mbaye et cetera mais waruñu mën a génn foofu te jubóowuñ maintenant defuñu loolu ba ñu tànnal ñu man wax dëgg yàlla néew ma ci loolu. néew ci loolu te est-ce que loolu mënta nekk. non maire Mbour buñ koy tànn man lañ ko war a laaj. bu ma nee man nag waxuma sama jëmm ji. mooy ñi mel ni man parce que dëkk bii dama ko xam. xanaa grand yi nga xam ñoo ma mag ñoom Ndiaga Ndiaye ak ñoom Cheikh Anta Seck ak ñoom Amsatou Lo ak ñooñu mais ñi nga xam ne ñoo maase ak ñi ma féete suuf moom gisuma ku ma gën a xam dëkk bi kon bu ñuy laaj kan moo war a jiite maire bi. man dama war a bokk si ñi ñu koy laaj. ok yow ginnaaw ba nga xamante ni bëgg nga koo jiitee. tey bu fekkoon ni que da nga nekk à côté nekk koo xamante ni dañ lay proposer pour que nga tànn kenn ban profil nga gis ni que moom moo baax ci Mbour gi metti fi mu toll nii. profil bi mooy da nga fi dëkk. juddoo pas forcément parce que foofu bu ñu fa duggee rek day doy waar lool parce que man tey mën nañ ma affecté Thiès wala Kaolack sama doom juddoo fa. ëllëg moo war a ñëw laaj mairie Mbour ñu ne ko juddoo fi donc loolu moom critère boobu moom dañu jël teg fële ça da nga fiy dëkk fi di fi yeewoo lu mu bon nga def fi fukki at ak juróom yoo xam ne génnoo dëkk bi nga xam histoire dëkk bi parce que boo xamul histoire dëkk bi mënoo xam ndax tali bi jaar 11 novembre di pavé ndax dañ ko war a tuddee El Hadj Ousseynou Faye wala déet mënoo ko xam parce que bi nga fiy ñëw kooku wàcc na liggéey. mënuloo xam ndax quai de pêche bi dañ ko war a tuddee Diop Kabous
parce que dafa nekk premier mareyeur du Sénégal étage am yi bi mu koy tabax booba c'était des centaines de millions dans les années 60 mu waroon ko mën a tabax Dakar tabax ko Mbour mais mënoo ko xam mënuloo xam ndax centre de santé bi ban infirmier lañ ko war a tuddee mënoo xam stade bi ndax dañ ko war a tuddee Cheikh Tidiane Niass wala dañ ko tuddee Assane Diop Ba mënoo leen a xam parce que dëkkuloo fi nag ne veut pas dire juddoo fi mooy dëkkoo fi ak ñun pendant benn longueur d'année bi donc muy boobu l'ancrage leneen li mooy xam-xam bi li ci des mooy ñu xool ci xam-xam bi dafay laaj am njàng wala njàng mu wër la laaj xam-xamu ab maire njàng mu wër donte am ñu sur le plan académique def CP1 ba na ngay amee DEA wala ñaari la mën nga jàng dans le tas yeewu parce que on peut être instruit et con comme on peut ne pas être instruit et intelligent xel mu rafet moom suñu borom a koy joxe mais faw nag da nga mën a bind ndax àdduna bi moo nuy doxe c'est-à-dire réew mi bu ñu ragal yenn yi boo gisee di yàq université sax loolu la parce que dañuy pousse rek ay dimbali leen xale yi dimbali lan université élite la jiite dëkk élite la du dëgg bu ñu jël rek ay non ñun fii kenn gënul kenn déedéet fukki safoor si benn kaar kenn ay dawal suñu borom moo ne bu ngeen nekkee ñett jiital leen kenn sinon kon imam doo may charte doo may charte bi voilà donc foog nga jàng lu mu bon war nga am niveau première mooy minimum bi après nañu xool sa jaar-jaar ndax def nga armée comme jàngoo ndax def nga armée boo defu armée ndax tukki nga bu fekkee tukki woo ndax mas nga jiite ASC bis sa koñ ak ñaata at nga ko diriger est-ce que aspect leadership bi daf ci amaale solo forcément donc ñu door a xool maintenant si fukki at ak juróomi ndax mas nga fay jëndal ASC bal wala déet ndax mas nañuy fii tabax jàkka ñu ne climatiseur ba yaa ko jënd wala déet ndax jumaa ja ne sa kër buñ ñëwee di la fa laajte wala église ba nekk si sa koñ ndax curé bi xam na la wala imam bi xam na la et cetera donc l'ancrage li si des nag ñun ñëpp ñoo ko nuróole mais critères yi moom la ñu war a njëkk a teg yi nga wax yëpp nii xam naa su ma la doon laaj da ngay wax ne que mi ngi ci yow. non man du ma ko wax saabu du fa boppam yow kay non man 11 laa dëkk boo ñëwee ba chez Paulo bàyyi kër Balaye ba si sa càmmoñ wala sa ndeyjoor nga jéggi tali bi dugg jàkka ji ak sama kër sorewuñ loolu daf may permettre ma mën a joxe xale yi fa dëkk ñu ngi foofu ñi ma doon jàngal parce que man warang laa jàngale ak Diamaguène 2 xale yaa ngi fii doon ay waxambaane ñi am 25 ans ñi am 29 ans ñi 30 ans ñu nekk université et tout yomb na baax na léegi loolu moo tax am na benn concept émission boo xam ñu ngi ko tuddee toute une vie ce sera une occasion pour que c'est une émission des mots et des mots avec Didier Mo ci situation politique bi ñu toll nii ñu toll ci rek ak diir ñu war a dem ci li nga xamante ni moom mooy élection yi toute une vie dafay war a mën a dem ci 10 personnes yi nga xamante ni yëpp ñoom ñoo bëgg mairie bi ku ci nekk ñu defal la toute une vie jàngat la fan nga juddoo ban environnement nga màggee lan mooy sa jaar-jaar suñu boobaa ñu xool ay borom xam-xam yu nga xamante ni dinañ mën a pare pour xool jaar-jaar bi nga am vécu bi nga am ak judd bi nga am ak njàng mi nga xamante ni moom nga jàng loolu yëpp ana ban jeexital la am ci sa personnalité wu tey jii et su boobaa ñu xool luy war a mën a dimbali askan bi war a tànn ñu xam ki ñu tànn kan la war a doon et est-ce que mën nga maa permettre première émission bi ma def ko ak yow bu la neexee. volontiers. baax na avec plaisir kon cela veut dire que kuy nëbbatul wax maa ngi nii. ngir bëgg ñu gën laa xam dem ki sa koñ xool koo xamante ni doo ko yëg ñu laaj ko dem ci dëkk bi fi nga jaar et tout laaj ko def ko pour Fally Sylla def ko pour ñeneen ñi ak ñeneen ñi ak ñeneen ñi pour mën a permettre askan bi comme ñooñu fi tax a toog ñoom ñu gën a xam ñu bëgg jiite réew mi ñoom ñooy ñu bëgg jiite su ma nee réew mi moom mooy dëkk bi ñooy kan ak fan la ñu jaar ak aussi lan mooy compétence bi war a mën tax ñu war leen a mën a jox li ñu mel ba tey ci situation politique bu Sénégal kenn ci ñi nga xamante ni nii bokk na ci ñu bëgg dëkk bi di ki président de la République son excellence Macky Sall tànn di Cheikh Issa Sall ñu gis rek boobaak léegi ñaari fan bu fekkee ni avec la complicité de Oumar Ndiaye au niveau de la régie l'élément est en place mën nañ ko teg ñu daal koy déglu comme ça ñu daal di mën a ñëwaat léegi nii.
Selon le juriste Abdourahmane Maïga, la candidature de Cheikh Issa Sall viole la loi organique numéro 2017 du 17 janvier 2017 portant statut des magistrats. En ces articles 14, 50, 56, 59, 60, 61 et 62 et les articles L270, L271, L273, L288 du code électoral, aujourd'hui, si on se base sur ces articles, évidemment, du code, on peut considérer que la candidature de M. Cheikh Issa Sall est irrecevable en l'état actuel des choses. Cependant, un magistrat peut se retrouver dans une situation de disponibilité et ou de détachement. Mais selon notre interlocuteur, il faut qu'il y ait un décret dans ce sens sur proposition de la chancellerie, ce qui n'est pas le cas ici, regrette Abdourahmane Maïga. Pour ce qui concerne le détachement, il y a l'article 62 qui dispose que pour qu'un candidat soit déclaré en détachement, il faut qu'il y ait un décret sur proposition du ministre de la Justice après avis du Conseil supérieur de la magistrature. Considérant qu'il n'existe aucun acte attestant de la sortie d'éviter de M. Issa Sall du corps des magistrats, il n'y a aucun document qui atteste que M. Issa Sall, dont il est question, donc a été mis en détachement ou en disponibilité. La candidature de la tête de liste de Benno Bokk Yakaar à Mbour serait fortement menacée. D'ailleurs, Cheikh Issa Sall est attendu ce vendredi devant la cour d'appel de Thiès pour tenter de se tirer d'affaire. Voilà, élément bi mi ngi noonu. Pas pour ñu dem pour di ci dugg mel ni ku kontaan ci loo xamante ni lu naqari nit la. ndax fii li ñu fi dajale ak plateau bi Mbour moom moo ñu ñor comme ni ñu koy waxee Mbour la ñu bëgg ndax loolu yàlla rek moom moo tax ñu di ko wax di ko seede bu ñu fi toogee dañuy poser rek le débat. waxtaan ci kenn ku nekk jox ci sa xalaat. c'est ça mais bokkuñu ci ñi nekk ci ñi nga xamante ni il profite des situations peut-être pour tirer ci ay nit ak yu demee noonu. te aussi occasion lay doon pour ñu tàllal loxo ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Issa Sall moom itam mu ñëw fii ñu waxtaan ci en tant que Mbourois en tant que candidat élément bi nga dégg ci le fait que ñu wax ni que Cheikh Issa Sall dafa nekk magistrat te xëy na peut-être yoon bi ak constitution bi dàq na le fait que mu war a mën a pare pour briguer li nga xamante ni moom mooy maire yi bu Mbour lu ci sa xalaat. merci beaucoup sama benn grand place bu ne sama koñ lañ ma ko njëkk a laaj. ma ne leen aw ma ci yàq aw ma ci defar. ndax lan du ma ci wax. ndax di nuyu Mame Tall Diop au passage président ASC fii ak ñoom boy Idi Boy ak yooyu. En fait xam nga moom parti au pouvoir la nekk. président de la République mooy gardien de la constitution. bu fekkee ne moom en tant que gardien de la constitution mën na def lu mel nii ba pare xam texte yi. loolu man la laa ci wax président de la République. moo ko tànn xanaa xamul ne woon texte bi existe na nit la mën na loolu mën na ko rëcc di. non moom du nit de. déedéet institution la parce que moom du décider dafa am ay 25 personnes yu ko war yoo xam ne c'est des éléments techniques et des techniciens. président rek bu ko gis nii de li muy wax du moom. ok bu juumee ñu bëri juum. kon dama jàpp ne comme du ma juriste. te lii xew nii mbiru texte la. déjà moom Cheikh Issa macha allah du jaayil jàng na am na xam-xam xam na aussi moom li mu doon xam na ndax compatible na wala compatible bu boolee loolu yëpp nangu lii ñu ko jox c'est parce que am na fu mu ko teg bu président yónnee kenn ci kilifa yi gën a mag ci biir APR pour ne pas le nommer mu ñëw samp ko tout en sachant que lii mën naa am kon ñoom it njort naa ne am na fu ñu ko teg léegi daal man damay observé comme ñëpp di xool naka la waa net di mujj ak i bëtam. ok léegi sans transition ba daf ñu dugal aussi tam ci position bi Fallou Sylla le maire sortant nekk bokkoon ci benn coalition Benno Bokk Yaakaar mu nemmeeku ni que dañ ko ci xaw a néewal doole ba mu ber aw yoonam loolu tam am nga ci kàddu. waaw kàddu bi rek mooy xam nga man sama mbir dafa tudd Mbour au cœur. Mbour au cœur mooy Mbour dafa nekk sama xol nekk sama deret lépp loo xam ne day yàqal Mbourwa ak lu mu mën a def su ma ko mënta dimbali du ma ci wax lu koy xajamal Alaaji Fallou Sylla man ànduma ak moom farlu ma ko itam benn yoon laa ko mës a attaqué sur Facebook moom ci boppam mu woo ma téléphone te ndax dafa am lu bëri lu ñu bokk man ak moom war na mat ay 4 ans si ginnaaw boobu laa waat ni dootuma ko attaqué te depuis lors moo lu mu mbokk gee tax non du affaire mbokk mën naa attaquer la gestion parce que bi passé laaj nañ ma gestion bi nga xam ne moo weesu bu doon da nga koy noté ñaata nga leen di may ma ne 3 sur 10 médiocre waaye mais tudd jëmm ji moom Alaaji Fàllu
di ca waxuk safaan wala tudd Cheikh Issa da ca wax leneen loolu man dama koo tere sama bopp du dëgg kon dañ ko bundu xataaluñ ko xëy na bu fi Malamine Fall toogoon boo ko laajee dina si tontu li ma xam daal mooy moom nekkoon na fi def na fi fukki at ak ñaar bu doon dama koy xelal tey en tant que jeune frère dama koy wax ne ko mu bàyyi ma jël ndax fukki at ak ñaar doy na